muriidu yow mi bëgg a xam lu leer te wér déglul ma bi nasiha fi sari safar muriidu yow mi bëgg a xam lu leer te wér déglul ma bi nasiha fi sari safar muriidu yow mi bëgg a xam lu leer te wér déglul ma bi nasiha fi sari safar muriidu yow mi bëgg a xam lu leer te wér déglul ma bi nasiha fi sari safar ku di murit war na mu xam lan mooy safar yàlla si moom loo sëñ bu mag bi lépp far ku di murit war na mu xam lan mooy safar yàlla si moom loo sëñ bu mag bi lépp far loolu sëriñ Fallu ko wax mu dunu leer ku gëstu xam fam ko waxe am si lu leer malakani dunya wa uxra laahu soli wala ilaha illa laahu Tuuba dëkku bu daje bi di màggal safar ku ko màggal mucc ëllëg yow ma nafar Tuuba dëkku bu daje bi di màggal safar ku ko màggal mucc ëllëg yow ma nafar war na murit mu xam ni leen doonul safar bisub tukkeem ba gaaw fi saxi safar xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sari safar bernde si ñam bul fàtte naan yow mi safar sant yàlla ak topp ndigal moo nuy defar yow mi murit farlul si xar mbaate ginaar boo ko defee ñu ful sa jëf far say naqar yow mi murit farlul si xar mbaate ginaar boo ko defee ñu ful sa jëf far say naqar aw leen sa yoon wa jëm Tuuba màggal safar te loolu mooy yoonu texeek mu tug wér fukk ak juróom ñett di lim bañu nafar limum ndëggu yi lanuy rendi bisu safar su bëgga yow rayal gilem nag a ginaar wa xayri in bul fàtte bay kaza waqar farlul si jëf yow mi murit booleeg zikar ku ko selal danañ ko fay ba muy sakar rahmatullahi yaatu lool ba war saqar yàlla nangul sun bépp jëf bisu safar rahmatullahi yaatu lool ba war saqar yàlla nangul sun bépp jëf bisu safar